on li si loo ji ma ma wax man ci kaw live bi ma ne la diw la politiciens yi ci nekk moom xam nga leen waaye dama ne la kilifa yi non loolu yow loolu sañ nga ko wax ci live yow kon kenn du ko wax ci live sa waay man de soo yoroon audio yi ci kaw live laay taxaw nii dégg nit ñi dégg non audio yi man garaawul xam nga audio yi moom entre Adji Sarr la ak politiciens yi bon yooyu ñooñu xam te ni ñu doon seqal ay affaire yooyu amul garaaw loolu noonu kenn nëbb ko kenn mënu ko audio yi ku ko yor suba nga génn ko ñëpp déglu te audio yi yaa dana génn am xamoon ne dana génn déggoo ma de. na de li leer daal leer na turiñ ci bind daal. déggoo ma de li ma ci gis daal. nag dama ne la ngeen tee rek tee de damay changement dina am de. frère kuñ na ñam na daal ñam nga ku ca dem daal ñam nga. ñam gi daal ñam nañ ca. ba tey déggoo ma de xoolal ku fa ñamatim da nga faa bàyyi xaalis kenn ñëmu fa sax gratuit ma wax la ko. ma goog. beneen génne la waat xaalis de. bete garabu Dakar ba ko Roma ñam dagg fay. ca yàlla lii Sénégal rek lay xewee. yow Adji Sarr damay déglu Adji Sarr ba muy jógee Almadi lan la fa doon liggéeyee salon bi mu newoon Almadi loo bëgg. boo duggee lépp fam avant mu fay ñëw. aywa comprendre nga léegi moom bi mu ñëwee avant muy ñëw ci Ndeye Khady am na feneen fi mu jaaraatoon noonu moom mooy pas cosmétique kii bi yow genre cosmétique kii la quoi exemple habillement lay def quoi da affaire yére comme yooyu la jaar gis nga mooy kii na gel troisième gel bi nu woo noonu kooku noonu foofu la jëkk a jaar avant muy dem ci Ndeye Khady waaye Ndeye Khady ñoom ñoo la gën a xam ne bel et bien ñoom xam na ne kii jigéen bu du sell la jigéen joo xam dina xamul du def caaxaan du defi caaxaan xam nga Sonko lu ko dimbali Sonko fi mu doon def. jigéen nga wax de. jigéen bu sell la. Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye laa lay wax Ndeye Khady Ndiaye la sant ñoo bokk sant dama ne Ndeye Khady ci boppam Ndeye Khady gis nga Sonko bi mu ñëwee romb di doxantu Sonko da doon doxantu lii tablo Ndeye Khady ñëw ba sosal ñu ubbi ko bi mu ñëwee. gis Ibrahima jëkkër ji waxtaan ak moom Ibrahima am culture bu am moom mu ne daa am feneen fu mu doon defee massage di fa fay yenn xaalis yi mu ne c'est pas l'appel du ko def comme que ñi ay Sénégalais tam mën na li ñuy def moom fii na ko désormais à part d'aujourd'hui fii laay man massage yi may def par massage fii laa koy defee ci yéen. man sax su ma jëkkoon ko xam Sonko de machine bi ma ko jëndal nga nii def pour massage la kenn dootu ko jiñati wax bi jeex ñàkk a ñëw Sénégal doo nga ko tax machine bi mu jot. déglu ma ma pare. waaye nit ñaa sonn Sénégal. Sonko est-ce que amul droit jàll ci Mayga jënd fa Mayga bu fekkee ma ne fu ko neex am na droit dugg fu ko neex su ko rombee sax romb bon palaatu gerte jënd. non exemple dama la jox exemple comme ni. moom laa lay wax nii frère am na droit. moom affaire gëm Sénégal la duggee ci foofu ci gëm affaire Sénégal gëm na comme fi mu doon dem ñi di fayeeku ay ñaata di ko fayeeku ay xaalis yoo xam ne moom leen na ko lim soxla fii am na fi mu ne. frère dogguma la de xoolal dogguma sa wax ji pour ma wax la dara. Loven man fii ma dëkk ni Suède premier ministre biñ fa rayoon xam nga fan ñu ko rayee ci buntu cinéma bi cinéma la demoon comme public ñëpp di dugg cinéma mu dugg cinéma dimanche génn ñu ray ko ci buntu cinéma bi fii biir Stockholm gi ci biir town bi non mais fii nit ñi dañoo am fii pour dugg fu leen neex mais su ko am na droit dugg fu ko neex